ne ankay am na sunu yu fàgg de waaw sunu yii di am na sunu yu fàgg man fi ma xotti fi ma gont tey sunu si àgg na la foofu ci digg waaw am na jong sunu si boo koy xotti ak sunu sa digg li fi ma gont tey dama yóbbaale woon sama téléphone incha allah soo bu ma demee dinaa ko photo yónnee ko ci groupe bi waxuma sunu si Modou Bassi sax même sunu si Modou Bassi amul ñàkk kooku fu mu toll nii bu neexee Modou Ba mën na ko xotti benn yoon bàyyi ko waaw léegi dugub fu ñu toll nii lu ma ci xotti benn laa koy jaar te dootuma fa jaaraat ci kàttanu yàlla incha allah waaw. Ana vidéo boobu ku ko fi dugal vidéo bu ñu torturé nit moom kenn waru ko dugal ci groupe bi moom muy yow ak muy man ak muy keneen ak yam ana mu ma xembi ko loolu moom kenn waru koo dugal moom. tuutale nit wala fu ñuy duma nit moom kenn waru ko dugal moom loolu ana mu xam naa ne ñàkk a gis la rek waaye ku ma xam day waxul file. maa ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax kii kan la Mbaye Maodo Mbaye waaw ñaawaay dafa gore Modou Maram de def na ko moom dañuy léem ne rab yëpp fañ dajee gaynde ne ku gën a ñaaw daal tey fañ koy rey rek bukki bënn bëri commencé jooy ñuy bukki la muy damaa xam ne golo laa yërëm golo na ko man golo boogaa mii waaye damaa xam ne daal Modou Maram tey fa nga xañaan kia suñu dalte ji nga ñu xañaanee rek waaw ñun gon nañ ba ñëw fu ñu toll sangooguñ maa ngi nii toog ci sëll si waaw lu nga wax de dëgg la mooy waa ji yàlla dafa da muy njaal la gisul bëti jabar ji toog fu mu toll nag bilaay ni yaay sama taar boobu ay waay ni yaay nu ma rafetee ni yaay di ko naara rek jëkkër ji ne ko nu ngi koy waxee de bu doon dëgg la njàccaari ñooma ta njëkk ñuy gis kon du ma jot ci yow Omar datt yooyu lu tax ñu tuddee sëll te boo ne sëll ñu yaakaar da ngaa lokk ci dem rafet ji boo ne sëll lu ma ti jaax di nga péex moom dafa jógee nag moo dàq péexam ventilateur Omar yéen seen dëkk yi neex na kat Omar yéen koy wax dëgg yàlla maa ngi wax Dakar waaye foofu neex na de Omar waaye fañ naa wax datt ji ñii da wax sëll si ñii da wax dat ji loolu moo waxe mag ñi la waaw sëll si anam mu ngi ci sëll sa ñu naan mu ngi ca dat ja anam waaw dat ji sëll si dat ji kii pexawoon daatar du koog du naturel di koog fabriqué la waaye li jooko penku nii kéemaan la waaw li jooko penku nii kéemaan la Omar da yaa ngi mel ni ku nekk ci grand yo wala xaar yàlla wala parce que sa xol daa ngi seetlu buy Omar ka jibe su nga nekk nekkul a Dakar Omar nu ngay reetaani bég Omar seen lii de bëgg bi sëdu mbar fekkee ngelaw lu am doole de baax na si ngelaw lu am doole waaw wala da ngeen ko kii ba mu dëgër jiwe sun laa ne kia man bu ma nekkee ka jiwe sun maanaam li may firee du ma xam xol boo naqadi kia gis nga fii maanaam neex gi mu neex barki alxuraan tey gis nga tey maanaam ceebu ganaar sax laa xañee ceeb kewa waaw ganaar yoo xam bàyyi yoo xam ne nii kay kewa kia ñun war nañu sant yàlla de gis nga fi may waxee yow ne dama dem tool ñëw ñàkk tooy xepp ma ne xaaral balaa may sangu ma dem toog ci datt ji tool ni xam na ngelaw li mu ngi lay jooyee ko penku xarfo fu ne ngelaw la nga la fay bàyyi ko fu ñu toll nii kewa fii daal moom barikalla rek sant yàlla waaw moom alhamdulilahi rabbil alamin sant nañ de waaw fii daal moom sëñ bi kewa sant nañ lool ceebu ganaar dàq jàpp wala ganaari kiwis yi peese yi yan la xamal lu ma jaaxal eesi ñu toll même da ngeen dem toll wàcc seen xel dal xamu leen problème mu njël amu leen problème mu dépasse ndax eesi ñu bëri dañ laan jaaxle lool ñii ngi dem wooy seen xel di lebi ceeb di wuti nangam bëreetul foofu de Omar ñaata sattumbar ko fi fekk ñaata sattumbar moo ko fi fekk kia fi la fay maanaam yàlla ji xam nga Saloum li ko tax a neex yàlla ji fay nekk da gurguri da taw nit ñëpp ñu joye ko ci ñu woote téléphone ñoo daaj teg baraada bi ci digg datt ji laa wax de ndax attaaye jóor gerte tiga ji wala jóor mbiskit mi da yeey ganaaru daq jàpp kay ganaar yoo xam bàyyi nga naan ma ganaar ki daq jàpp jenji ganaar gura jenji nga naan lan ganaar gura jenji ak gura nocci nga naan Omar sëli la ñëw sëli dañ koy daaj nii wala ñu xëdd ko datt nag moom ci pied ngaan gi lañ koy def rek waaw Omar sa weer yi benn ampoule la wala lan wala sa studio bee mel noonu fi nga ne neex na boo xamoon mbaxal bu def sëlalali ak karaafam ndox nga raxasu tiim ko yàgg sa naan ndoor yooyu fii de neex naa yàgg de seen datt ji seen sëli si baax na lool suñu datt ji de maanaam gis nga datt ji fa am côté boo xam ne gis nga file etu benn penku ni le sama bàyyi ko moomoon maanaam fépp képp ku ci toogaan boo ñëwee boo ko séenee muy ñëw fa ngay jóg bu ñëwee nga ne
fay place ba wala de bi pa baye ko may leen doom ji ne nag mooy doon baayam place bi nag bu ndaje moomu place bi ndaje moomu ko moo tax ndaje moomu place bi sama place a bàyyi loon sama baay jiyoo ko ne maa moom place ku fi toog bu ñëwee da nga jox ay Omar man la fi am place yow new la fi fa ngay saadu lekk maa yoo xam ok place boobu nit ne da nga ci neex a xuutu de non datt joo dem xam na am na ñoo xam ne bu ñëwee rek ñoom foofu la ñuy toogee waaw xam na datt joo dem xam na place spéciale boo xam ne am na borom suñu borom dëkk bi suñu datt ji am na fa nga xam ne moom foofu moom gune sax bu fa toogee ku fa mënta toog moom bu la see boo ko séenee mu ñëw da ngay jóg xam ne kii bu ñëwee fële. xam nga man bu njëkk daan naa gis ay datt waaye mag ñi bu ñu daan toog fa ñu am fat seen sikki moo di maram jaaxle lool ci seen njëlal suba waaye léegi datt yu rafet yi Omar gis muy sëli bii yaakaar naa du yooyu. jaaxle kay wax dëgg yàlla du toog datt waxe ngelaw rek nga ak joo ñaaw mu ni ñaawee fi daal nga fa ca des kay yaa bon te bëgguloo bon. Kewa problème mu njëlal lan problème mu njël kenn amul ko fii nit ñi saako la ñuy teg ak wenn litre diwlin ku sa jabar xaaya nga jox ko juróom-benn téeméer. waaye na ko ceeb bu ñu añee sax mu ngi des. jeex na gune yaa ngi njogonal bon nag problème mu njël moom xamatul fii. tool nii bu la neexee reer bi yaa bu la neexee caaki rek soow ngay reeree bu la neexee ci rek baase wala ci rek moso wala ci rek mboom supame waaw yaa xam loo bëgg a reeree waaw Kewa ñun ñaani mag ñi fa nangu ñun fu ñu toll nii ci ñaani mag ñi la ñu wéy wax na ñaan fay nangu gannaaw borom fu ñu toll nii sama poste bii ma da wax ak yow fu ñu toll nii maa ngi sant yàlla waaw léegi fu ñu toll nii alhamdulilah xam naa ceeb xam naa diwlin xam naa ataaya ak suukar xam naa lépp maa ngi ñaari junni sama poste bi bul Kewa lu mu waxatuma dara man loolu laa bëgg de bu ne añ ba suur ñëpp añ ba suur ndogal loolu laa bëgg dama la waxtaan rek